kana mu sayidina isa rawullahi ne ha mu ngi len di sante ne mu ngi ci sante yalla di len ci sante ak fi ngeen man di joge fep neena gis nañu joge bitim rew ñew tok kon boko xole ne kon boko xole ba seppli ko minorité amatu fi ne minorité amatu fi de xana am kilifa xana kay ni tek tay ta am kilifa yaru top ndigal rek ci lañ waye ne minorité fi ne jeexna fi tak amatu fi kon mi ngi len di sante ne mu ngi dalu di len sante di len ñaanal ne yi fi xew yep yeena ngi ni tek rek xamni yalla ba muy yoni sayyidina limamu xet yep rew yep le visiter waye nak fu tuti fi la ko yabal bolé ko giyen ngien gem ko doylo dum wolu yaakar lay gal ga nga bañe be lay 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 ne jëmul fofu waye amna fu mu jëm nak neena wa kër bay lay Tayato, my gang, I'm by lie. Lai, lai, la, la. Nunu, Tayato, my gang, Nayo, while I go. Tayato, my Alcorane Karim la de Yalla neena yene ngi jëm ci ay situation ne ci situation yo yu metti lol na ngeen ko wadjal baylay alayhi salamit ne baylay alayhi salamit bamuy dem lolou la denkane ne lolou la fi denkane bayiko fi tit ñak ak ñak degu bari rafle ci ay legume ay lejum ak manquement ak lepp muni def len attention waye nak na ngeen def attention ne señ bi ne la ngeen delu ci suratul bakara solution ba ne solution ba daf ca tekni wa basiri sabirin alladhina idha asabatum musibatun khalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un situation yoyu ne ci lañ tollu tay ji mo xat ni mom yalla inna ja'alna ma fil ardi jami'an zinatan laha linabluwakum ne li nek ci suuf lepp dama ko def ne dama ko def man yalla ngir piéger len yeen nit ñi baylay ñew andi lolu nga xamni bu ngeen ci saxé sans borom subhanahu wa ta'ala lolu ko meuna beglo lolu meuna yengal aras mu jox len ko muy la ilaha illa la kon ci teunk bañ ci joggé mom ci bopam dafa ni né daf ni japp len ci loxo xalé yi baña démissioné né excellent ci nak les parents né ci jamono ji ñu tollu maîtriser sa njabot né maîtriser sa njabot jafé na lool té dégg ngeen la bay lay wax né té dégg ngeen li bay lay wax ak namu topé xalé bi insister mu dem ci école jangi ne ñu ñuko waaw jang mi nak muni xam manu la jariñ de du jariñ ludul ngeen yar seeni dom ndaram ngeen yar seeni dom xam xam boba and ak taxwa la ak ragal yalla ñu gis nak ni bo deme tay ji ci mbedd mi lu mu guddi guddi ay xalé yu tuti ne ngay rombu para ya nga ci biir xoluñu fo xalé bi ne setuñu kamuy andal setuñu kamuy fréquenté né té yalla ci sen responsabilité la tek lolu
ne yowmal khiyamati bay lay deg ngeen lam wax legi nu ngi ci vacances yi waye nak nañu takku yar njabot bi takku len ubb seeni beut tek ko ci seen njabot takku len set njabot gi façon bañuy def ngeen di len jema tek ci siratul mustaqim mo yonu yalla bëgg budul lool ne budul lool kat yalla nga tok de kenn ku ci ne mu wola laaj la ne sa digënté ak say parents nga wax la nga wara wax ne yalla ne man ne bur bu mandula kon buñu gëmé bay lay lol ne kenn duñu jitt ci jakké waye boyal xalé yi ne nek na lu reuy lo xamni lu doy war la ne te ëlëk nak ñom ño wara mëna am taxaway fi ci réew mi ne li ci dess nak jaamu yalla rek la ragal yalla nopi dem ci jakké def li la war ne ndax nit dina dem ci jakké ja def fa lu mu fo war la def ne waye jamono ji ñu tollu moy ragal yalla tak sa bop topato sa njabot niko baylay alayhi salam diglé waxé ma ngi len di neméku ne nak ngeen di def ci fitna yi aduna yi ci yeen ak ci sen njabot te yalla wax ni ne yeen ngi jëm ci jamono jo xamni kenn ku ci ne sa fitna yi morom ngay don ne ak sinan ci ndax diw ma nga xaritok diw force amitié ba ngir intérêt bu mu fa yakar ne lolo xew ci jamono waye ne xarito deug te yalla tax ne jafé na lol ne mu waxat ni def len attention na ngeen def dank ragal ne mbire ngi ñew mom yalla bu ñewé katoñ ak katoñul lay yamalé bay lay nak ne wax na len ko ci suba waaw ne in wafaytum lima len indil jox len ko bu ngeen ko matalé ne te la ci jëk ci lola moy sel